Rewmi 24 TV. Bismillah, dal leen ak jàmm ci xibaar mardi 31 octobre Mame Mbaye Niang borom Prodac Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne rek moom moo fi rek yóbbuwoon Ousmane Sonko ci tribunal jamono yi dafa mel ne rek mbir moom rek maa ngay bëgg a walbatiku rek doon Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante ne rek mooy Amadou Ba ginnaaw ba nga xamante ne rek Mame Mbaye Niang mi yëkkati na rek ay kàddu daal di koy dootu Amadou Ba bu Benno Bokk Yaakaar bi Mame Mbaye Niang ginnaaw ba nga xamante ne rek xaalis boobu ña ngi ko koy laaj fu mu féetee Mame Mbaye Niang rek la mu wax mooy xaalis boobu ngeen laaj ko Amadou Ba kon boog dafa mel ne rek affaire yo ma ngay mujjee nekk beneen rek projet ndax bu ñu xoolee rek Ousmane Sonko ginnaaw ba nga xamante ne war naa jox Mame Mbaye Niang 200 millions te jamono yi sax moom mii di Ousmane Sonko ma nga ci hôpital principal waaye kii di Mame Mbaye Niang it ginnaaw rek bañ ko laajee ci émission ba nga xamante ne moom la doon def rek alal jooju nga xamante ne fan la féete moom mii di Mame Mbaye Niang ma ngay wax na rek alal jooju nañ ko laaj ki nga xamante ne rek mooy premier ministre bii di Amadou Ba kon rek mu mel ne affaire yi rek mën naa walbatiku ba mujjee doon procès Amadou Ba ak Mame Mbaye Niang kon foofu la mujjee moom mii di Mame Mbaye Niang borom 200 millions yi.